Nigga Joe, boy, Kermasar. Okay, okay. Pagar, yes, duh. Hey, TP, game over. Hey, Bento. That's made with cops. Hey. Nitu warte muso gis ndey bi ndimbal ngay ut khalat ko ci SMG mala tim te male pipi bol tuba bi ngay rêvé iri comme je nga yay bay ili da nga yom no da bay djugal sa me dal bi seulement tas ndey seum waxe sal no def kay geulum sa tan la andal no def may xerem yow ya souci ay tankam man ma rousse ay tatam suñ ko ndey tax no def ñi tatan da nga djum bay classo man ma bi yow ya kando bindul mo la dese djeng nga xadi len ko dey souf def la Lantinor day molan day fen day dur wax ma bon bor la jobul ay kili bu fon la dinga xol na wax tuba bi fon la si ngeen beug kay ma bor la sen son neexul sa ma ndox la ku su top MGZ sama dom la king bu munul tegu ci beat yene gëna yom duggal comme Alison ben course sa mer rek ngeen son Alex Ino sax duñ ma raw ay yere fa gëjaar rek ngeen sol bu bi dafa dal rek ngeen sot bëggaan mo ñew ray def ak zest tok sen fe diw sen gel may neex fuus len ñu sen fuus len ma fuus ngeen nax sen gel wat len del fok sen gel napsu si japp non son bi do ko dor tuba bi sama ma lay di woba jappute man may goor tigi yow ya manake di nga rusul sa badjan rek ndaysan da nga yom noy doxane bay am dom fokh yow ak sa wa ko dama dox bay game ak man di nga rawni jël ak ma putin la kay guerre ak man na wor sa bobbi comme xaman loy fen ngay wor do gis ka et self que e kiwin de yo moy lol pa ngan dama may bor pa dama si sey nga laj ko bor yi num fa demé mom lantinor la ko yow SMG ngan de dugg ci tobi ko kiwin de pa pa am la eu kim de mo cha papa pa comme man mané yent moy lolou quoi du game et self mais allez ni sous boy ay ci jek lañ quoi